bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di la ziar di leen baal ak ñaan suñu borom boole jëkkal di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg loolu tànn ko wér ñu fas yéene di gàtte gi ci seen yóbbal bés borom Tuubaa nee na bokk na ci li wutale àdduna ak àllaaxira da nga gis koo xam ne fii ci àdduna day tabax ba teg beneen ca kaw te amul mbaarum ñax ca aljana gis koo xam ne fa mu dëkk ay jinax ak i mbóot ñoo ko fay sonal te ay njëndam këram mat na ca aljana waxi borom Tuubaa la da nga gis koo xam ne fii ci àdduna day tabax ba teg beneen ca kaw te amul mbaarum ñax ca aljana gis koo xam ne fa mu dëkk ay jinax ak i mbóot ñoo ko fay sonal te ay njëndam mat na ca aljana amiin yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf